yarama yow Moustapha yaam gëneel ak i may. bokk yi ñetti fan ci aw baraxlu mooy màggalug fàttalikook toroxlu ngir ca la am di daje ak boroomam ak turandoom ba Moustapha ak baayam xoli jullit yi maase nekk ciw tiis murit yi def njooxe jawal Daaru Xudoos bisub keroog la guddi ñàkk wéttal kuy naa fi lay sikkar fanaane màggal jullit juróom ak weeru koor wa jooy na ak alxuraan ngir xam ne am di dem na bisub keroog la ñu ko dal di jébbal sunu boroom yal na ko yàlla jéggal bisub keroog ak mbokk jooy na am di te doomi Seex Bamba ya doon ca firnde mbokk yi ak taalibe yépp di xalam ngir jooyu xol ñële wedam ñi le gëlëm lii moo di pas-pas bi waral ñuy màggal ñetti fan yi baraxlu nañ ko waajal Seex Abdoulahi Guèye ma sañcoon Sam Guèye daa boole jaamu yàlla jàngaleeg bay Seex Moustapha leen boole ak sëñ Mbàkke borom Madina ñooñu am nañ barke kóllëre googu la ñu bëgg a sàmm teg ca ngor ak diine mu may leen jàmm ku dem ca bis ba yàlla na am teraanga yi tey ak ëllëg te bu mu gis yaraanga bay jégal communication la qualité fait la différence. alhamdulillahi rabbil alamin bare teg cant war nanu ngir màggal gi yàlla